bi sa bon na maa sharaw la nga xam ne jëndee nañ ko bii sa loola anfusahum seen bakkat law kaanu bu ñu nekkoon yaalamuuna di xam wala annahum su fekkoon ne ñoom aqaamu taxawal nañ wala amanu kay gëm nañ wa taxaw ñi ragal yàlla la masubatun ak fay danañ leen ko fay goo xam ne min hindillahi mu ngi jógee ci yàlla xayrun moo gën law kaanu bu ñu nekkoon yaalamuuna di xam yaa ayyuha alladina amanu e yéen ñi gëm yàlla laa taqulu bu leen wax raina xam nga raina ci làkku yahud mooy firi ku suufam du diis mooy ku xuuxaan moom lañ daan wax raina waaye bu fekkee ci arab la mooy muñal ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu daan jàng alquran di ko jàng bu gaaw ndax yàlla sax wax na ko ne ko dégg nga nu mu ko waxee wala taajal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka beneen bi mu ne ko dégg nga beneen bi mu ne ko bul yàkkamti bul si jamono bi ngay jàng xëy na aaya bi dana ñëw bul yàkkamti si jamono bi nga xam ne moom ngay jàng dégg nga aaya bi léegi nag bu koy jàng ma gaaw saxaaba yi naan ko raina mooy muñal ñu tuuti ndax ñoom dañ daan mokkal di bind di mokkal li yonent bi wax ni mu koy waxee dañ koy bëgg a bindaale ñu naan raina muñal ñu léegi nag yahud yi ñoom buñ koy def ñoom liñ ci jublu mooy di ko tooñaale naan ko raina waaye ñoom bu ñu wax raina ñu ngi si jublu leneen léegi nag yàlla ne kon nag baatu raina yéen saxaaba yi bàyyi leen ko di wax unzurna muñal ñu léegi laa taxulu raina wa xoolu unzurna léegi bu leen wax di raina leen wax unzurna bi nga xam ne moom mën na firi muñal ñu nag mu ne yaa ayyuha alladina amanu laa taqulu bu leen wax raina ngay firi ku suufam diis wa qulu wax leen ne unzurna muñal ñu wasma'u dégg leen waaye nag walil kaafirina ñeel na yéeféer ya ko doon wax te jublu woon ci leneen azabun mbugal moo xam ne alimun bu leen di méttital mu ne dégg nga mu ne maa yawaddu ngeejuhut alladina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ min ahlil kitaabi si ko jóg téere yi wala al mushrikina du caagi ni yéeféer yi an yunazzala ba wàcceef alaykum si yéen min xayrin ci yiw te mooy wax yu min rabbikum bu jógee seen borom wallahu yàlla yaxtassu mooy jagleel bi rahmati si yërmande man yashaa ku ko neex wallahu yàlla zul fadali mooy borom ngëneel al azim bu mag mu ne maa nan sax min ayatin aw nunsiha nati bi xayrin minha aw misliha loolu li tax ñu indi ko mooy yàlla bi taw bi nga xamee ne linjiil moo fi newoon yi yàlla ñëw indi alquranul karim gaa yi bañ koo jël ne dañuy langaamu seen téere bi yàlla na leen yàlla de lu fi nekk su ko dindee dana fa indiwaat lu mel ni moom wala mu indiwaat loo xam ne moo ko gën kon nag su fekkee daf fi dindee aaya muy tawraat wala injil indiwaat fi alquran mën na nekk alquran mooy gën waaye su gënu tëm bee du ko gën loolu la bëgg a wax moo tax mu ne maa neen sax du ñu soppi min aayatin benn aaya dégg nga aw nun shiha wala ñu fàcceloo ak njàngam dégg nga aw nun shiha lu dut ne na sii danañu dikkee bi xayrin minha bu ko gën aw misliha wala bu mel ni moom yàlla ne alam yaxlamu kanaa xamuñu ne anna allaha naka yàlla qadirun aji man la ala kulli shay'in si lépp loo mën a gis alam taxlam kanaa xamoo ne anna allaha naka yàlla lahu ñeel na ko mulku samawaati nguuru asamaan wala ard ak suuf wa ma lakum déet di leen ñeel min dunillahi lu bokkut ak yàlla min waalin ku leen di wët wala nasirin du caagi di ku leen di dimbale am turiduna ndax da ngeen a bëgg an tasalu ngeen laaj rasulakum seen yonent yi kama suila comme ni ñu laajee woon Moussa dégg min qablu lu njëkk lan lañ laajoon Moussa jàngoon nga ko démb arina allahu jahratan waaw wan ñu yàlla dégg nga arina allaha jahratan dañoo bëgg nga wan ñu yàlla ñu jàkkaarleeg moom mu ne ndax yéen da ngeen a bëgg laaj seen yonent bi loola comme niñ ko laajee woon Moussa mu ne wa man yu baddal ku soppi al kufra ak weddi mu soppeeku bil imaani ci gëm faqad dalla réer na sawa as-sabili yoon wu jubba wadda ngeeju na kasiirun ñu bëri min ahlil kitaabi sa ko jug téeree yuri dégg
yaruddukum ñu delloo leen min ba'di imaanikum ginnaaw seen ak gëm kuffaaran ngeen di weddi hasadan ngir iñaan min indi anfusihim bi nekk si ñoom min ba'di ma tabayyana ginnaaw ba mu leere lahum ñee leen alxaqu dëgg faafu na ngeen baal wasfahu ngeen jéllale hatta yati ba dikkee allahu yàlla bi amrin mbir inna allaha naka yàlla qadirun aji man la ala kulli shay'in si lépp loo mën a gis waaqimu na ngeen taxawal as-salaata julli wa aatu na ngeen joxe az-zakata azaka wa ma tuqaddimu lépp lu ngeen jiital ci lu baax li anfusikum ñeel seen bopp min xayrin si yiw tajiduhu da ngeen ko fekk xendalaay si yàlla inna allaha naka yàlla basirun aji xam la bi ma taamaluuna si li ngeen di def wa qaalu wax nañ ñoom yahuud ak nasaraan ne lan yadxula du dugg aljannata illa man kaana lu dugg ko nekk huudan di yahud aw nasara wala nasara yàlla ne tilka loolu amaanihim seen rek la mooy seen limét xul waxal ne haatu indi leen burhanakum seen lay in kuntum ndem nekk ngeen saadiqiina di wax dëgg balaa aha kay aljana kan moo fay dugg man aslama ku jébbal wajhahu léppam lillahi ñel yàlla wa huwa moom muhsinun muy rafetal kon da ngay dugg ci lislaam ba pare boole ko ak rafetal fa lahu ñeel na ko ajruhu fayam inda rabbihi si boromam wala xawfun den benn xeetu ragal alayhim di nekk si ñoom wala hum den ñoom yaxtanuuna ñi jàpp wa qaalati wax na al yahudu yahudi laysati nasara fii la ñuy wax ne ñaari dëgg la yu tafee ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk yàlla na ko wax nga dëgg ne yahud yi ñu ne nasaraan yi newuñ ci dëgg dara yàlla ne wax nga dëgg nasaraan yi ne yahud yi nekkuñ ci dara yàlla ne wax ngeen dëgg moo tax mu ne waaye nag daf ñu si laalaale ñun tim waa Sénégal dañu si laalaale ñun waa Sénégal xaw man réew na waaye ñun laal nañ déglu ko baax mu ne waxaalatil yahud yi ñu ne laysati nasara nasaraan yi nekkuñ ala shay'in ci dara waxaalatil nasara nasaraan yi tam ñu ne laysatil yahud yi nekkuñ ala shay'in ci dara wahum te ñoom de yatlu na ñu ngi jàng alkitaaba téere bi mu ne kazalika comme yahud yi ni ñu koy waxee ak nasaraan yi qaala la ko waxee allatina ñi nga xam ne laa yaalamuuna xamuñu misla qawlihi wax ju mel noonu boo xoolee Sénégal noonu lay demee boo nekkee lii kee nekk lee nga ne ko nekkoo si dara keneen ku nekk mooy dégg nga kazalika qaala allatina laa yaalamuuna misla qawlihi fallahu yàlla yaxkumu dina atte baynahum seen diggante yawmal qiyaamati fii ma kaanu sa la ñu nekkoon yaxtalifuuna di wutee fiihi sa loola wa man azlamu kenn dàqute tooñ mimman iftara mimman manaha kii tere masajidallahi jàkkay yàlla ya an yuskura ba tuddee fiiha sa jàkk ya ismuhu tur yàlla yàlla nee na kenn dàqute tooñ kuy tere jàkkay yàlla ñu tudd fa yàlla kooku koy mën naa tooñ jàkkay yi jàmm nga ne buñ ko fa tudd waaw dégg mu ne wasaa mu ngay dox fii xaraabiha si ràppal jàkka ja ndax jàkka su fekkee ne tudd yàlla amut fa jàkka tudd yàlla moo koy dundal jàngoon nga ko sa surtu tawba dégg waaw yàlla ne ajaaltum siqaayata alxaaj wa imaarata almasjid alxaram kaman amana billah waaye dàqaa joxe ndox jàkkaa may nit mu dund nee na loolu ngay tollaleeg gëm yàlla mënuñoo yëpp te yéeféer yi ñoo ko doon ndamoo naan màkk fii ku fi ñëw di aji màkk lépp looy lekk ñoo la koy jox ñoo lay dalal ñoo lay yàlla ne ajaaltum siqaayata alxaaji wa imaarata almasjid alxaram ndax yooyu ngeen di tollaleeg kaman amana billah mënuñoo tolloo dégg kon gëm yàlla dafa nekk lu fort te beneen mooy jàkkay yàlla yi la koy dundal mooy tudd yàlla waaw kon nag nañ fexe jàkkay yàlla yi ñu di fi tudd yàlla waaw ndax képp koo xam ne dégg nga tuddoo yàlla si jàkka ji rek yow bokk nga sa ñuy ràppal jàkka ji te ña koy dundal mooy ña fay jullee ji rek waaw ñooy jullee ji sa jàkka ya dafa tudd yàlla ñuy dundal jàkka ya waaw ñooy dundal jàkka ya moo tax yàlla di wax ñeneen fee ne ulaika ma kana lahum an yadxuluha illa xaifin waaw mu ngi doon sax ci kanam mu ne wasaa mu ngay dox fii xaraabiha si ràppuk jàkka ja ulaika ñooñu léegi nag bëri na ndax yow bu fekkee da ngaa defar jàkk nit ñi ñëw di julli si nga wutal fa sa bopp place ku ñëw toog nga ne ko jugal bu yàggee nit ñi baxee la jàkk ja bu yàggee nit ñi baxee la jàkk ji boo tabaxee jàkk bëgg si wane sañ-sañ bu yàggee nit ñi dañ lay baxee jàkk ja jàkk ji boo koy def da nga koy def te yàlla tax soo ko tabaxalee yàlla su boobaa yow da nga ciy génne sa bopp man bana lillahi masjidan bana allahu lahu baytan fil janna
ku tabaxal yàlla jàkk bu ëllëgee yowmal qiyaam yàlla tabaxal la kër sa aljana kon nag boo koy tabax ko te yàlla tax waaye nga fexe ba bul fitnaal nit ñi ba nit ñi baxee la jàkk ja waaw loolu bari na lool ñuy fitnaal nit ñi ci jàkk ya bañ baxee la jàkk ya loolu tam na ko kenn ku nekk mooy dégg mu ne ulaayka ñii nga xam ne ñooy fexe ba sonal nit ñi sa jàkka ya maa kaana lahum nekkut di leen ñeel an yadxuluhaa ñuy dugg sa jàkka ya illaa xaa'ifin am na ñoo xam ne duñ dem si jàkka yi lu dëj moo am bu dëj amee nag ñëpp dajee sa jàkka ja seen mbokk la ñu ñëw teewee sa jàkka ja wala tey su fekkee dafa am takk buñ fay defee ñu ñëw xam ne danañ fa am benn beñ buñ fa lekk wala leneen ñi waaku ñëw waaye bu dul loolu maa kaana lahum an yadxuluhaa illaa xaa'ifin yàlla ne ñii de lahum fi dunya xizyun adduna gii dañu ci am gàcc de wala hum ñeel na leen fil aaxira ci àllaaxira azabun mbugal azimun bu mag waaw ma tax léegi boo demee ci jàkk timis yi koor gi day fees dal waaw waaye bu koor gi passé nag timis gi jàkk yëpp weex féex ñëpp baxee la jàkk yi waaw waaye nag bu fekkee timisu koor la moom day bëri waaye nag baax na waaw baax na lool waaw waaye bu ñu fexee muy sax rek mu gën dégg wala mu fi laaxira naan yàlla ne walillaahi ñeel ne yàlla almashriqu fenkuwaay ba wal maghribu ak sowwaay ba fa aynama tuwallu fu ngeen mën a jublu foo mën a jublu rek ak yow yonent bi ak saxaaba yi fasam ma nekk na foofa wajhullaahi jëmbi yàlla inna laa naka yàlla waasiun aji yaatu la alimun aji xam dégg wa qaalu di ngay wax naan ittaxasa jàpp na allahu yàlla wala dan doom lii nag bokk na si li gën a naqadi yàlla yàlla am na doom fuñ ko waxee rek yàlla ne subhanallah subhana bal li fi nekk lahu ñeel na ko maa fi samawaati yi nekk ci asamaan yëpp moo ko moom wal ardi ak li nekk ci suuf kullun kum si ñoom qaanituuna way jaamu lañ way topp lañ lahu ñeel yàlla yàlla moom badiihu samawaati yàlla mooy ci bind asamaan wal ardi ak suuf wa izaa qadaa bu naree dogal amran mbir fa innama yaqulu xamal ne day wax lahu ñeel ko kun nekkal fa yakunu mu dal di nekk wa qaala wax na allazina gaa ñi nga xam ne laa yaalamuuna xamuñu ñu ngi ngay wax naan law laa yukallimuna allah lu taxut lu tee yàlla ñëw wax ak ñun aw taatiyana wala mu dikkee ñu aayatun kéemtaan kazalika naka nii qaala la ko waxee woon allazina min qabli gaa yi dañ doon wax yonent bi ne ko bu fekkee yàllaa la yónni lu tee yàlla ñëw moom wax ak ñun dégg waaye mu dem di la yónni yow yàlla ne waaw ñi fi jiitu woon tam waxoon nañ bis la qawlihim tashabahat niroona qulubuhum seen xol yi xad bayyana leeral nañ al ayaati aaye li xaw mi ñeel nit ñi nga xam ne yuqinuuna dañuy wóolu buur ne innaa naka ñun arsalnaaka yónni nañ la bil xaqi si lu dëgg bashiran ngay bégal wa naziran ngay xuppe wala tusal defu na laaj xan ashaabil jahimi waa safara mu ne ko yahud ak nasaraan duñ la mos a bëgg te toppoo seen diina waaw yahud ak nasaraan wala tarda du mos a gërëm xan ka si yow al yahudu yahudi wala nasara hatta tatabia ba da nga toppee millatahum seen diine qul waxal ne inna hudallahi ne ko jubug yàlla hum al huda mooy jub wala in ittabaxta boo toppee ahwaahum seen bànneex baax da lazi ginnaaw li nga xam ne jaa aka dikkee na la minal xelmi si xam-xam maa lakka de di la ñeel minallahi si yàlla min waliyin kuy méngoo sa mbir wala nasirin doo am kenn ku lay dimbale allazina gaa ñi nga xam ne aataynaahum jox nañ leen alkitaaba téere ñoom de yatluunahu dañuy jàng téere ba xaqa tilawatihi dëgg-dëgg ak jàngam ulaika ñooñu yàlla nee na ñi ñu jox téeréem yàlla ba ñu koy jàng nga war sa nañ ko war a jàngee di ko xool di ko settantal te di bàyyi xel jëfee ko ulaika ñooñu ñooy ñi nga xam ne yuminuuna gëm nañ bihi sa alquran waaye wa man yakfur ku weddi bihi si alquran fa ulaika gaañooñu xum ñoom alxaasiruuna ñooñu perte ñi yaa bani israila bu ñëwaat ci banu israila ndaxte nag dëgër bopp azkuru fàttaliku leen nicmatiya sama xéwal allati xéwal gi nga xam ne anhamtu xéwalal naa ko aleykum si yéen
waan yi naka man faddaltukum maa leen gënale alal aalamiina seen nit ci jamono wattaqu ragal leen yow man bis bi nga xam ne laa tajzi du manal nafsun bakkan an nafsin sa morom ka shay'an dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko doom ja Fatima ne ko bu yowmal qiyaam ñëw mukk nga ñëw taxaw naan aman maay doomu rasulullahi ñun la ana la nga defoon nga taxaw ne maay doomu rasulullahi su boobaa du la jëriñ dara Fatima la ko waxoon ak Seydou ne leen bu ngeen ëllëgee yowmal qiyaam bu ngeen ñëwee bëgg maa ndamoo su boobaa du sotti de yàlla sax wax na ko fa iza nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun bu yowmal qiyaamee askan amatul moo tax maa ngi déggoon fii bàyyi ñës benn waxtaanam mu koy wax mu ne sëriñ ak taalibe du dara lu dul ñaar ñu ànd bëgg a dem am ku ci gën a xam yoon wi mu jiitu kon keneen ka topp ci bu ngeen waree jàdd mooy la jàddal bu ngeen waree toog mun la nañ toog ma ngeen yegg waaye amul benn sëriñ boo xam ne da ngay boot sa taalibe rek xëy suba dem di duggeeg moom aljana da nga koy wan yoon mu jaar sa yoon wa anna haza siraati mustaqiman fattabiuhu wala tattabiu subula fatafarraqa yàlla nee na yoon waa ngi nii de bu ngeen ci jaaree rek dugg aljana waaye bu ngeen jaaree feneen waaw dañ koy nettali ne sëñ Fallou jotoon na benn waaye sa yoon wa waaw ne ko kii yóbbaale ma mu gis ko xàmmee ko ne ko maa yow ba aljana mu ne ko naa la fekk sa yoon wa de waaw naa la fekk sa yoon wa ndax nit balaa nga koo yóbbaale da nga koy jot waaw koo jotut ñëwut si yow du ngeen du la mën a yóbbaale kon nag nit boo bëggee mu yóbbaale la rek da ngay dem kon nag ñu xamee ko noonu bakkan du mënal moroom ko dara waaw aha kay kanaa sax la fay nekk mooy lan da ngay gis yaay joo xam ne bu sañoon day jël doom ñi ñu dugal ko safara moom mu mucc waaw yaa jàng nga ko yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idin bi bani yene da gis kàccoor boo xam ne bu sañoon ñu jël doom yi dugal ko safara pour moom mu dugaal law yaftadi min azabi yawmi idin bi bani ak kan wa sahibati ñu dugalaale soxnaam ak kan wa axi jël ay frère am dugal wa fasilatihi allati tuwi ñu jël famille am dugal wa man fil ardi jami'an jël ñi ci suuf yëpp dugal su ma yit ji par mu mucc rek moom waaw day gis koo xam ne day dem ba toll foo xam ne si jàq waaw kooku xelaat na boot ni di ko yóbbaale yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idin bi bani waaw koo xam ne bu sañoon jël doomam dugal safara kooku ku muy boot di la yóbbaale ndax jàq waaw ndax tiitaange yafirul maru yawma idin yafirul mar dégg nga yawma yafirul maru min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi keroog booba li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nu yughni kenn ku nekk am nga looloo doy loo xam ne balaa ñu ko lijjante yow da nga sonn waaw moo tax gars yi ne moo tax ñuy wax ne bu ëllëgee yawmal xiyaam rek lekk yonent yàlla Isa mooy gën a yàgg ndax moom gars yi dañ ko doon wax ne koy yàlla nga di wax yaayam ni yàlla la waaw moo tax boo demee suratu Maïda yàlla ko fay wax ne ko a anta qulta linnaasi ittaqisuni wa ummiya ilahayni min dunillah ndax yaa wax nit ñi ne nañ la jaamu yàgg yàlla yàgg sa yaay xam nga lu mu tontu dafa am yar mu ne in kuntu qultuhu faqad alimta taalamu ma fi nafsi wala aalamu ma fi nafsik in qultu lahu illa ma amartani yàlla su ma ko waxee xam nga ndax yow xam nga li ne si man te xaw ma yow li ne si yow waaye daal man li ma seetlu ne man mos naa leen koo wax mooy li nga xam ne moom nga ma digal ma wax leen ko mooy ne nañ jaamu yàlla muy kenn moom loolu la wax waaw kon nag bu ñu demee foofu yàlla neen da ngeen ragal bis bi nga xam ne laa tajzi du manal nafsun bakkan an nafsin sa morom ka shay'an dara muy benn ñaareel ba mooy la nga ne xaaral ma jël sama alal joxe ko pour ma mën a mucc yàlla ne déedéet wala yuqbal du ñu nangu minhaa si moom adlun jot nga ne ma joxe alal pour ñu bàyyi déet ah kon nag mu ne wala tanfa'u du ko jëriñ shafaatun ak ramm wala hum leen ñoom yunsaruuna ñu leen di dimbale mu ne wa fàttalikul idi bu talaa ba nettoo Ibrahim yàlla dafa nettu yonent yàlla Ibrahima am yum ko sant dégg ne na ko def dégg ne na ko def ñenn ñu ne bokkoon na ci mooy na dem aji mag ak tabax kaaba ga ak yooyu ne ko foo tollu del galax ndiku di sorox ndiku del socc di wat sa karawu naanu mooy say mustaas dégg nga del peñe sa karaw del dagg say we sa poqtaan dee ko defar del dégg nga wat say karaw yooyu yëpp ba mu jeex mu digal ko yooyu yonent yàlla Ibrahima
matal ko yàlla jox ko jël ko ne def ko ab yonent waaw moo tax mu ne fàttalikul ba wa isibu talaa ba mu nattoo ibrahima rabbuhu boromam bi kalimatin ci ay baat fa atammahunna mu matal leen qaala yàlla ne ko inni naka man jaa'iluka aji def laa la imaaman nga nekk njiit li naa ci ñeel nit ñi xam nga lu mu bëgg a wax ji ci ginnaaw lay leeral ne bu ëllëgee kenn du yaakaar kenn ba mu sotti mu ne ibrahima ba ko yàlla liggéeyloo ba gërëm ko ne ko danaa la tànn ibrahima ne ko ak sama njaboot mu ne ko déedéet laa yanaalu ahdi zalimin danaa sa njaboot baax waaye suñu baaxul duñ ci bokk de loolu la bëgg a leeral mu ne comme yonent yàlla ibrahima lii laa ko waxoon kon keneen nag loolu la bëgg a wax nag mu ne liggéeyloo naa ko ba mu gërëm ko ma ne ko inni jaa'iluka linnaasi imaaman danaa la def nga nekk njiitu nit ñi qaala mu ne wa min zurriyati waa Sénégal waroon nañ dégg lii de suñ ko déggoon tey su boobaa ka war a jiite rek mooy jiite ku wartu jiite du jiite ci sariya waaw mooy lan ka xam rek kaw la ñuy jël di jiital gis nga lim ko wax wa min zurriyati waaw soo ma defee njiit su ma fi jógee ne sama doom ñëw donn ma nekk njiit yàlla ne ko déedéet laa yanaalu du am ahdi sama kóllëre az-zaalimiina tooñkat yi ku bokk ci sa njaboot te nekk tooñkat du ko am waaw mu ne wa iz ja'alnaa fàttalikul ba ñu defee albayta néeg ba masaabatan mu nekk wutuukaay tiyaaba li naasi ñeel nit ñi wa amnan mu nekk kóolute wattaqisu jàpp leen min maqaami ibrahima si maqaama ibrahima musalla maqaama ibrahima mooy fi yénti yàlla ibrahima doon dal ba nga xam ne mu ngi defar kaaba ga ak bi ko yàlla waxee ne ko wa azin fi nnaasi bil hajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamiri yatiina min kulli fajjin xamiq ne ko wooxal nit ñi ñëw aji Makka fa mu taxawoon foofa la ñuy tuddee maqaami ibrahima boo ko demee sa biir li wër kaaba ga alaaji Mor gis nañ ko su boobaa nag foofa la nekk mel ni ab soroor nii dañuy bëgg sax boo wëree kaaba ga pare nga di fa julli moo tax yàlla ne da ngeen def julleekaay sa maqaamu ibrahima waxoon na ko feneen maqaamu ibrahima wa man daqalahu kaana amina dégg ba taqisu min maqaami ibrahima musalla mu ne dégg wa ahidna kóllërante nañ ila ibrahima sa ibrahim wa ismaila ak ismail ne leen an tahira laabal leen baytiya sama néeg pourquoi mu ne li taa'ifiina ngir ñuy wër wala aakifiina ak ñi fiy toog di jaamu yàlla wa rukka'i sujuudi ak ñi fiy jullee waaw kon yàlla nee na nga defar jàkk ji ba mu baax waaye pour kan pour jullikat waaw waaye du pour nga am ab tur wala nga am rek mu ne way xaala fàttalikul ba mu waxee rabbi yow sama borom dégg nga ibrahima kay ne rabbi yow sama borom ij'al yàlla na nga def haada màkk gi yàlla na nga ko def baladan muy dëkk aminan bu am kóolute warzuq yàlla na nga wërsëgal ahlahu njabootu dëkk ba mina samaraati sa meññeen yàlla nangul na ko man amana gis nga de biñ demee ci wàllu maye alal nag yëpp yàlla ibrahima ne ko yàlla dama bëgg waa dëkk bi yàlla na nga def alal am fi waaye nag na nga ko may ñi gëm yàlla rek yàlla ne ko déedéet bu ma nee may maye alal moom ñu weddi yàlla danaa leen may waaye ñu weddi yàlla nag su ma paree dama leen di mbugal waaw moo tax mu ne ko man amana na nga may ñi gëm minhum si ñoom billahi ci yàlla wal yawmil axir dégg waaw wal yawmil axir foofu la man yo dégg nga man amana billahi wal yawmil axir qaala yàlla ne ko wa man kafara ak ku weddi nag danaa ko mayaale alal waaye nag fa umattiuhu danaa ko xéwalal qalilan lu tuuti summa turuhu danaa ko mujj lor mbugal ko dégg nga ila azabin naar yi jëm si mbugalu safara kon ab yéeféer bu ko yàlla mayee sallallahu alayhi wa sallam nee na bis bu la yàlla booy mooy yàlla xéwal yi di gën di yokk ngay mooy yàlla xéwal yi di gën a yokk rek nee na tiital xam ne yàlla lim la namal mooy dugal safara waaw képp kuy mooy yàlla say xéwal di dooleen mooy ku yàlla jay waaw su boobaa nag yow da ngay gën di mën a mooy yàlla rek waaw lii man ba ma commencé def léegi maanaam alal ngay def rek alal ji di ñëw yàlla namut si yow aljana moo tax waaw ndax fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra yàlla nee na comme na ram bu baax da koy yombalal yoon bu baax waaye wa amma man baxila wastaxna wa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra waaw kooku nag moom dégg nga yoonu aljana lañ koy yoonu safara lañ koy yombalal mu jaar fa rek dégg dégg kon mu ñaan ko mu ne warzuq ahlahu mina samaraati man amana dégg yàlla ne ko man kafar
fa umatti'uhum qalilan summa adturru ila azabin naar wa bi'sa bon almasiru muñ ka mu ne fàttalikul is yarfa'u ba mu yëkkatee Ibrahima alqawaida loolu mooy wane ne maam Ibrahima du moo njëkk tabax kaaba gi dafa ñëwoon fekk ñu tabax ko moom mu di ko tabaxaat ndax baatu yarfa'u gi yàlla wax bi nga xamee ne yëkkati waat na ko alqawaida foteya dégg minal bayti wa ismailu ak doom ja di ismail ñi ngay wax naan rabbana yéen suñu borom taqabbal nangul minna suñun innaka naka yow anta yow as-samiu yaay aji dégg al alimu yaay aji xam rabbana yéen suñu borom waj'alna yàlla na ñu def muslimay ni ñu nekk ay julit laka ñeel la yàlla na ñu jébbalu si yow wa min zurriyatina ak suñu njaboot muslimatan yàlla na ñu nekk ay julit laka ñeel la dégg wa min zurriyatina ummatan muslimatan foofu la ummatan ñu nekk xeet muslimatan yu xam ne ñu jaamu yàlla watub yàlla na nga baal alayna suñun foofu la wa arina yàlla na ñu wan manasikana suñu place yi ñu war a jaamoo yàlla yëpp watub yàlla na nga baal alayna suñun innaka naka yow anta yow at-tawwaabu yaa aji nangu waa kontuub arrahimu yaa aji yërëm rabbana yoo suñu borom wa maxasi yàlla na nga yónni fiihim si waa Makka rasulan ndaw boo xam ne minhum mu ngi jógee si ñoom tey mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee yan lu di jàng alayhim si ñoom ayatika sa aayi wa yuallimuhum mu leen di xamal alkitaaba téere wala hikmata ak xerañta wa yuzakkihim mu yar leen innaka naka yow ant al aziz yaay aji not si nguur al hakim yaay aji xarala dégg wa man yarqab ku bañ baatu raqiba xemem lay firi waaye su fekkee dégg nga dafa jalgatee xan bañ lay firi wa man yarqab ku bañ xan millati ibrahima si diine ibrahima wala nga ne du bañ xan millati ibrahima si diine ibrahima illa man safiha lu dul ko dese nafsahu xelam ki nga xam ne xel mi matul rek mooy bañ diine ibrahima wa laqad istafaynaahu tànn nañ ko fi dunia si àdduna wa innahu naka moom fi l axirati si àlaxira la min alsalihina dana bokk si ñu baax ñi is qaala fàttalikul ba mu waxee lahu ñeel ko rabbuhu boromam aslim jébbalul qaala mu ne aslamtu jébbalu naa waaye li rabbil alamina ñeel borom bi ne bi wa wasa dénkoon na bihaa si loolu ibrahimu banihi ay doomam wa yaqub yaa bani yéen samay doom inna allaha naka yàlla istafa tànnal na lakum ñeel leen ad diina mu ni ba mu demee bay génn àdduna dafa wax njabootam yi ne yàlla tànnal na leen diina te mooy diina l'islam moo tax kenn ku ne war nga fexe ba sa njaboot nga yar leen ci diina mu leen falaa tamuutunna fexe leen ba bu leen génn àdduna lu dul illa wa antum lu dul ne yéen rek muslimuna way womatu ngeen seen borom subhanahu wa taala falaa tamuutunna illa wa antum muslimun yàlla ne ba léegi yow Muhammad lii wane ne alquran jii si man la jógee am kuntum ndax nekkoon yéen shuhada di fekkee is xadara ba mu dikkalee yaqub almawtu dee is qaala ba muy wax li banihi ñeel doomam yi ne maa taabuduna lan ngeen di jaamu min baxdi sama ginnaaw su ma fi jógee lan ngeen di jaamu qaalu ñu ne naabudu dañuy jaamu ilahaka sa yàlla wa ilaha abaika sa yàllay baay danga ibrahima wa ismaila ak ismaila wa ishaqa mu mel ni ay yàlla yu bëri la mu ne déedéet ilahan wahidan benn yàlla rek la wa nahnu ñun muslimuna way wamatu lañ la hoo ñeel yàlla mu ne tilka lii de ummatun xeet la woo xam ne xada xalat jàll na lahaa ñeel na xeet woowu maa kasabat lépp lu ñu fàggu xoon ñoom lañ leen koy fay wala kum ñeel na leen yéntim maa kasabtum lépp lu ngeen fàggoon wala tusaluna defu leen laaj xam maa kaanu li ngeen nekkoon yaxmaluuna di ko def wa qaalu ñi ngay wax naan kuunu nekk leen huudan di ay yahud aw nasaara li am solo mooy tëxtadu na ngeen jub rek kul waxal ne balli fi nekk millati ibrahima diine yenent yàlla ibrahima xanifan mooy diine ju jeng waris lépp lu jeng wa ma kaana nekkutoon minal mushrikiin bokk ci ñuy bokkaal qulu wax leen ne amanna gëm nañ billahi yàlla wa ma unzila ak la wàcceef na ko ilayna si ñun te mooy alquran wa ma unsila ak la ñu wàccee ila ibrahima la ñu wàccee woon si ibrahima gëm nañ ko wa ismaila gëm nañ ko wa ishaqa gëm nañ ko wa yaqub gëm nañ ko wa asbat ak sët ya lañ indi woon yëpp gëm nañ tam wa ma utiya la ñu joxoon Muusa muy tawraat wa Isa lañ ko joxoon sa injil gëm nañ ko kon daal lay wax ji yëpp mooy laa nufarriqu bayna ahadin dégg
wama uti ak la nga xam ne joxe woon na ko annabiyuuna yenente yi min rabbihim mu jógee seen borom laa nu farriqu duñu teqale bayna ahadin diggante kenn minhum si yenente yi wa nahnu ñun muslimuuna way wamatu lañ lahu ñeel yàlla soo leen waxee lii fa in amanu bu ñu gëmee bi misli ma amantum comme li ngeen gëm kon nag ñoom faqad ihtadaw jub nañ waaye soo leen waxee lii wa in tawallaw bu ñu dëddoo fa innama hum xamal ne ñoom fii shiqaaqin ñi ngi si ak jeng mooy ak wuutee waaye nañu xam ne fa sa yekk fii ko hum dana leen fegal allahu yàlla wa huwa moom yàlla as-samiu mooy aji dégg dégg al-alim mooy aji xat dégg mu ne sibqatallahi cuubug yàlla yàlla mooy cuub jëlee si lu ñuul kuk yóbbu lu weex tal mooy xol bu bon yàlla jël ko def ko mu nekk ku gëm yàlla mu ne waman ahsan kenn gëntu rafet mi ne laay si yàlla sibqatan ak cuub te mooy soppi wa nahnu ñun haamiduuna way jaamu nañ lahu ñeel yàlla xul waxal ne attaqastu da nga atu xaajuuna naa kay ndax da ngeen dàgg sante ak ñun fillahi si diina yàlla ji wa huwa moom yàlla rabbuna mooy suñu borom wa rabbukum mooy seen borom wala naa ñeel nañu amaluna suñu jëf walakum ñeel na leen amalukum seen jëf wa nahnu ñun muslimuna way wamatu lañ lahu ñeel yàlla am taquluna wala da ngeen di wax naan inna ibrahima naka ibrahima wa ismaila wa ishaqa wa yaqub nit ñi wal asbaat ak sëdi da ngeen a bëgg a wax ne kaanu nekkoon nañ huudan di yahud aw nasaara déedéet ibrahima du hutoon yahud dana ko wax nettali sa beneen aaye ne maa kaana ibrahimu yahudiyan wala nasraan ni mu ngi doon sax ci kanam mu ne dégg nga am taqulun da ngeen di wax inna ibrahima wa ismail mu ne huudan aw nasaara a antum ndax yéen ahlamu yéen a xam amillah wala yàlla moo xam maa kaana nekkul ibrahima yahudiyan wala nasrani walakin kaana xanifan musliman loolu la wax sa beneen aaye ba dégg mu ne wa man aslam kenn dàquta tooñ mimman katama ku nëbbu shahadatan ak seede xindahu gu nekk si moom minallahi bu jógee si yàlla wamallaahu déet yàlla bi xaafilin muy aji yëgadi amma taamaluuna si li ngeen def tilka lii ma leen di jàngal ummatun aw xeet la woo xam ne xada xalat jàlloon nañ te ñoom lañ defoon ñoom laa koy fay lahaa ñeel na xeet woowu maa kasabat lépp lu ñu defoon danaa leen ko fay wala kum ñeel ne leen yéen tim maa kasabtum lépp lu ngeen def wala tusaluuna duñ leen laaj amma kaanu sa la ñu nekkoon yaamaluuna di ko def sadaqallahu al-aziim ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله